tabaarakalla sama xaale xiina soxna maam Marème Mbacke ak njaboot mu Seex mu sëñ Touba mu sëñ Abdou Lahat sëriñ Touba kenn dox digganteem ak sëriñ Touba biñ ko indee fii ci Baye Fall gi jox ko Cheikh Modou Abdoulaye Fall mu tedd mi lii ca njaareem la ko commencé ba fii sëñ bi dem nag mu gën a yokk yëf yi bu sëñ bi nekk 20 da daan def 100 tey def na ko 200 wala 300 yokku na lépp bu sëñ Modou Abdoulaye dikkoon tey defar ab taxawaayam li ma ci gën a neex nag balay sa booleeg uf taalibe yëpp uf dongo yi uf doom yi ndax moom amul ay doom ay donga la am mu nangu ko lool nag assumé ko lool nag Mbàkke soxna Mbàkke ku dikk da nga lekk da nga naan dana la jàpp ne yëkkati alalam jox la ñun daal ñun taalibe yi ñu ngi koy ñaanal fanu gudd wu ànd ak wér ak xiiwal gu yaatu di ko ñaanal ak njabootam di ko ñaanal ñëpp di ñaanal nag sëñ Saliou Fall taawam bu baax boobu ak Cheikh Abdou xale yi ñoom ñëpp ku lim juum di ñaanal taalibe waa ko Cheikh Modou Abdoulaye gépp waaye sëñ bi soxna si dafa yokk ci xar mi karaw ne bu sëñ bi dikkoon du defar ab toogaayam
nii rek la koy mën a defee at mu ne mu yokk ko waaye nag ren da cee gën a yàgg ndax ren dafa aalu koo xam ne nag ba nga commencé ca koor ga ba tey nga def nii korte dikk nga def nii kon boog balay sa fruit baa nga ca biir boisson baa nga ci biir mango jaa nga ci biir xaal jaa nga ci biir lépp nga ci biir fa tubaarakalla sama xaaliqina Soxna Mbàkke daal wér lañ koy ñaanal ak wérle Soxna Mbàkke daal mënuñu koo fay ñun taalibe yi mënuñu koo fay xanaa bàyyi ko Cheikh Modou Abdoulaye Fall ak Cheikh Ibra Fall mi muy jëfal te lu mu def xeeb Mbàkke daal ñun daal bàyyi nañ ko Cheikh Abdou Lahat ak sëñ Touba moo xam li mu bëgg daal yan na ko Cheikh Ibra Fall defal moo ko njaboota ak ñun ñëpp nag bi jaay neel sa waaye lii mu def ku soxor mënu ko ku iñaan mënu ko ku amul benn cër ci Serigne Touba tamit mënu ko moom dafa jël Serigne Touba teg ne daal di jël Cheikh Ibra Fall rek def ko mi boppam moom Baye Fall la def boppam kon boog Mbàkke ñu ngi koy ñaanal fan nu gudd wa ànd ko wér ak di ko ñaanal njabootam ak lépp yàlla bu ko dara dog yàlla bu ko dara tënk asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki àddina ñoo leen di nuyu bu baax di ñaanal xalifa sonalaal pour murid Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké suñu borom yàlla yàggal ko fi lool waaye di ñaanal sëñ Amdi Fallum sëriñ Moudou Mbenda xalifa sonalaal pour Baye Fall suñu borom yàlla yàggal ko fi lool ci ànd ak wér waaye di ko ñaanal sëriñ Talla Fall xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp ak buntu kër Cheikh Ibrahima waaye di ko ñaanal suñu buntu sëriñ Cheikh Fall bintu Fall di xalifa sëriñ Moudou Ablaye Fall Ndar yàlla sama borom yàggal ko fi moo njabootu sëriñ Moudou Ablaye Fall Ndar gépp di wax ni nag ñoo ngi fii ci Ndar Fall di quartier yëpp sëriñ Moudou Ablaye Fall Ndar sëriñ Salim Mbacké xalifa sonalaar pour murit joxoon ko fa sëñtal ko fi ñu ko nekkal ma fa di maam Cheikh Fall ma ne fi di sëriñ Touba sëriñ Moudou Ablaye nekk fi yar fi ndaw ñi tàggat leen xamal leen lan mooy Cheikh Ibra Fall waaye xamal leen it lan mooy liggéeyal sëriñ Touba xamal leen it la Cheikh Ibra Fall nekkee woon bàyyal ndaw ñu liggéey boobee ba ndaw ñi keroog ñu noppee gi Cheikh Moudou Ablaye it
moom Fall leen rek la ñuy jooy ci moom muy ñàkkote ko gis rek waaye bàyyi wu ñëw wéetaay macha allah ku ñëw Ndar Fall xam ne sëriñ Modou Ablaye dem na waaye bàyyi na fi ñu mat ñoo xam ne ñu ngi taxawee ginnaawam taxawu njabootam gi yëpp beetuñu ci dara di ñaanal sëriñ Cheikh Fall Bintou mu yàgg fi loolu ci ànd ku wér di ñaan ko wàññiwul yaay yokk waaye Fall yaaram moom yokku na yoonu baayam bi fii nag waañ la ci waañ yi njabootu sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar muy sëriñ Maam Ngunda Fall mu sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar muy waañam mu ne fi liggéeyal maamam depuis weeru koor bi teroo ba léegi ni lu ñu jàppoo saa bu ne ba tey ji di bisu korité ñu ngi liggéeyal Serigne Touba añi korité xam ne ku ne xam ne ni Cheikh Fall moom léppam Serigne Touba la bis bu njëkk ba ñu umee koor ba bisu korité nii la ñu nekkee ci buntu kër Cheikh Fall yëpp waaye nag Serigne Maam Ngunda noonu la koy defee ànd ko mbokki taalibeem yëpp ñu koy ñaanal ci barkeem maamam taxawaay bi yàlla na yàgg mu yàgg ko ànd ak mboolem njabootu Serigne Modou Ablaye Fall ak taalibe yi di sant taalibe yi di ñaanal ñoom lépp ñooma nag kenn ku nekk heure bu ne dañuy xëyee seeni kër muy guddi muy naaj na muy tàng na ne ci liggéey bi ci waar bi rek saa bu sëriñ bi bu jógee ñu saa bu sëriñ bi wootee ñu wuy si boole seen alal ak seen ñaq ak seen lépp rek di ko jox Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne ku ko jox saw ñaq joxalu ko Serigne Touba kon nag ñoo ngi sant bu baax nag di ñaanal taalibe yi gudd fan nga ànd ko wér di ñaanal Cheikh Abdou Lahad Fall mu Serigne Modou Ablaye Fall Ndar ak soxna Maam Say mi nga xam ne tam mooy taawu Serigne Modou Ablaye Fall Ndar ñu ngi koy ziar bu baax Fall yaaram di wax nag wasalaam dañ doon barkeelu ay kaddu rek ci liggéey bi no doonte sax xeebu nañ ba wax sax waruñu waaye muy kaddu yoo xam ne rek day kaddu loo xam ne di kaddu yoo xam ne yu jaadu daal la ndax lu baax moom fekke ko wax ca wàññiwul dara ca xam ne liggéey bi moom ku ne war nga cee mën a wax ndax xol bu sedd rek moo fa nekk ndax lépp Serigne Touba la kon nag ñoo ngi sant bu baax di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu ci ànd ko wér wasalaam jaa ngeen jëf bismillahi rahmaani rahim bokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu noo ngi leen nuyu fii ci kër sëñ Abdou Lahad Fall ibnu Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall ci bis bu tedd bii di bisu kori sëñ Abdou Lahad Fall jëkkati ay kaddu muy kaddu nuyoo kaddu siyaar kaddu ñaan jëmal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko siyaarate di ko ñaan suñu borom yàgg fi loolu te wéral ko ak mboolem njabootu maam borom Touba gépp di siyaare bu baax jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibn Fall Modou Mbenda di ko ñaanal suñu borom loolu ko fa yàggal te wéral ko ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di siyaare bu baax it sëñ Motala Fall xalif si Ablaye Fall Ndar ñaan suñu borom doolu ko ak wér ak man moom mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Ndar gépp noonu lañuy siyaare bu baax it jëwriñu si Modou Ablaye Fall di sëriñ Cheikh Bintou Fall ak mboolem njabootu sëñ Modou Ablaye gépp sëriñ baa ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax di leen ndokkal ci bis bi di yëkkati kàddu yi cant nag jëmee ci taalibe yi ak kàddu ñaan ci bis bu tedd bi ak liggéey bi mag bi nga xam ne Serigne Touba ak santoon maam Cheikh Ibrahima Fall mu di ko defal ba suñu borom def nañu tawfeex ñu agsi ci suñuy loxo waaw ñu di ko defal sëriñ bi ci kër Cheikh Modou Ablaye Fall sëriñ bi nag di sant taalibe yi nga xam ne ñoom nag Cheikh Modou Ablaye Fall booleel ma ànd ñoom liggéey bi gis ngeen leen ni murid yi fi nekkal seen mbokki taalibe yi ñu ne ci réew ak jigéen ñëpp kenn ku nekk yéen ji benn la mooy li suñu bëgg ngi def ko nam ko bëggee loolu nag bi weeru feeñee ba léegi benn fanu weeru koor ba léegi noonu lañ ko àndandoo bis bu nekk rek nii la liggéey bi demee togg ko defar ko ba mel na mu gënale sëriñ bi yóbbu ko muy liggéey waa Cheikh Modou Ablaye kon sëriñ baa ngi sant ñëpp di leen gërëm bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom def fekk ko at yu bëree bëri di sant nag jëruñ yëpp kenn ku nekk rek ña topp sa ginnaaw buñu limee dañuy jum waaye sant na ñëpp gërëm na ñëpp mboolem taalibe yi soxna yi
kenn ku nekk rek góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ bi sant na ñëpp gërëm na leen baax a baax moom Cheikh Abdou Lahad Fall ñaan suñu borom dolli xéewal gi ak wér gi ak man gi ci baaxu Cheikh Modou Abdoulaye ba liggéey bi nga xam ne moom lañ liggéeyal maam Serigne Fall ci ndogu yi ci ëttub Cheikh Modou Abdoulaye Fall bi nan ko yéene def ko nu kawe suñu jor waaw ndax sëñ bi moom waxtu bu nekk day wax ne xam na ne taalib yi am nañ yéene joo xam te ne bii mbooleem li ni man teg seen bët ci jëf ji lan yéene moo ko ëpp kon nag mi ñaan Serigne Fall mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg mu kàttanal leen te wéral leen doolu leen tawfeex ban jekku ndigal ndax bu ñu jekkoo ndigal rek li suñu bëgg lépp daan ko maa def kon sant na ñëpp gërëm na ñëpp ñaan suñu borom ñu fekk at yu bari ci baaxu Cheikh Modou Abdoulaye at mu ñëw ànd ak tawfeex ak xéwal yaatu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu taala wa barakaatuhu mbokki jullit mbokki taalibe yi yéen ñi nga xamante ne bii yéen a ngi bàyyi xel Diourbel 7 TV ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen nuyu te di leen baalu àq ci bis bu tedd bi nga xamante ne mooy bis Korité gi di ñaan suñu borom yàggal fi bu baax a baax Cheikh Mamadou Mountakha ak Serigne Amdi Modou Mbenda waaye tamit yàggal fi bu baax a baax Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar tey nag di bisub Korité ñu ñëwoon ci waaju yi nga xamante ni mooy waaju Ndar Fall image yooyu ngeen doon gis léegi di ndab li nga xamante ni bii mooy ndaba soxna Ndeye Fall Bambey waaye tey ji ki nga xam ne moo teewee liggéey boobu di soxna Njaxat Fall bintu Serigne Cheikh Fall Mbawor ñu bëggoon rek Fall nga sànni ci kàddu ci bis bi nga xamante ni bii ànd na ak yow fanweeri fan ci liggéey bi ba tey jii nii yaakaar naa di bis bi nga xam ne moo mujj ci liggéey bi ñu doon wax rek Fall lan mooy say kàddu ci bis bi. waaw asalaamaaleykum ñu nuyu bokk jullit yëpp di leen ziyaare di leen baalu àq tey ñaan yàlla ñu yàgg koo fekkee yàlla may ñu kàttan ak wërsëg bu ñu liggéeyal sëriñ bi waaw sant rek ndax yàlla dogal na yàlla may nañu wér ak kàttan bañ mën koo liggéey fanweeri fan yi ñu ànd kook sëñ bi def ko ni mu ko bëggee ñuy ñaan yàlla ñu fekkewaat ko at yu bëree bëri te lépp luñ ci def rek yàlla nu yàlla fulal ba bu déwee ne ñu def ci lu gën a kawe loola ci barke sëñ Touba Cheikh Ibra ñu ñaan yàlla Baye Fall yeeg murid yëpp rek fekkewaat ko kenn bañ a manqué barke sëñ Touba Cheikh Ibra waaw liggéey bi nag sant rek ndax ku la liggéeyloo ci sëriñ Touba moom amoo fayam waaw ndax Baye Fall moom aw ñaqam moo ko booleeg sëñ bi kon ñaq ko wurta fendi suñ jógee ci lit ñi ngi waajaat di xaaraat leneen digal lu ñëw rek ñu fas yéene ko àndaat ak sëñ bi rek ñaan yàlla may ko gudd fan ak wér ak wërsëg bu mu liggéeyee Serigne Touba jotaayub Cheikh Modou Abdoulaye bi mu toogee yàlla yàggal ko fi ak ay rakkam jërëjëf soxna Njaxat Fall bintu Serigne Cheikh Fall Mbawor moom mooy soxna si nga xamante ne bii moom mën nañ ne mooy jëwriñu waañ yi nga xamante ne bii ci la nekkoon ci ni nga xam ne wër ngeen ko yëpp ak ni liggéey bi yaatoon waaye fii nag mooy waañu mag bi nga xam ne mooy waañu kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar kon ñuy jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi bàyyi xel Diourbel 7 TV di ñaan ñu teew koy at yu bare bare barke Maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan rek suñu borom yàggal fu baax a baax Serigne Cheikh Bintou Fall ak mboolem njabootu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar gi Fall yaram jërëjëf yàlla na nga yàgg yàlla na nga yokk yàlla na nga wér barke Maam Cheikh Ibrahima Fall waaw jërëjëf di santaat soxna yi bu baax a baax di leen ñaanalaat ndax ñoom wane nañ ni fa jigéen nekkoon ci lislaam ba tey rek ñoom ña nga fa ndax jigéen ñi njëkk a jaayante ci lislaam jigéen ñi njëkk a wàcc liggéey ci lislaam te jigéen ñi ci yoonu Baye Fall yi ñoom it kenn mënul leen ci kon fa jigéen taxawoon ci lislaam ba tey rek ñoom fa lañ taxaw yal na leen yàlla defal kattan ak wér ci barke Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf ñu fekk kàddu yu bëree bëri jërëjëf Fall jërëjëf yooyu sant yàlla ginnaaw bi nga xamee ne
liggéey bii ñu doon liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér di ñaanal sëñ Amdi Modou Fall Mbenda mu yàgg fi lool te wér ak njabootu maam Cheikh Fall gi di ñaanal sunu waaja sunu borom yokki leeram te tax ñu ci barkeem muy sëñ Modou Abdoulahi Fall Ndar di wax ne maanaam Cheikh Fall moom jëf rek lañ ko xamee ba léegi nag jëf jooju day gën a law waaye du gën a wàññeeku ba tax na maanaam ëtt bii nga taxaw muy ëttub sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar bi kenn ku nekk xam na ne daa jëf ba wuy ji sëñ Abdoulaye Fall Ndar njaboot gi mu fi bàyyi nag sëñ Cheikh Fall Bintu ak i rakam kenn ku nekk xam na ne maanaam sas fi seen bàyyi woon dañ koo gën a yokk waaye wàññiwuñ ci dara kon moom jëfi Baye Fall noonu lay demee dañuy yokk waaye duñu wàññi rawatina nag ñi nga xam ne ay taalibe lañ tey indi seenu ñàkk di ko jox sëriñ bi kon maanaam day laaj ne war nañuy teew ci lu mel nii parce que sëñ Modou Abdoulaye daan wax naan du ma ànd ak ku ragal waaye du ma ànd ak ku yàkkamti waaye nee na saa boo tee ñëw jaayanteeg yàlla boo ragalee yàlla xàcc njëgg te ñun it wax dëgg yàlla dañoo fekk lu bari ci sëriñ bi xañ na nag duñu ay mag waaye ay ndaw lan yoo xam ne jëmm ji ñuy wax sëñ Mut Sekk moom xam ne ci lu bari ay tërbiye lan loo xam ne jaar nañ Ndar Fall jaar nañ kër Demba Xoox ci daara yu bëree bëri di wax na nag Cheikh Ibra Fall moom moom mbiram lépp jëf la doon na koo xam ne tamit dañuy faral di wax naan ku jafee waxtaane la nag waaye loolu dëgg la waaye nag mbiram lépp jëf la mooy jël alalam di joxe jëli doomam joxe jël wërsëgam joxe ba ci loolu daal ci loolu la nekkoon ñuy ñaan nag suñu borom defal leen wér defal leen tawféex defal leen xéewal ba ngeen gën koo mën a jekku ba di ko gën a mën a jàllale ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall di leen ñaanal tawféex day wax na ndogu yi nag moom jëf rek moo ko agsil fii mu nekk kon ñoo ngi wax maa ngi wax ne man mi nga xam ne maay dofub sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar bi maa leen di ñaanal tawféex ak xiiwal la
ak sëñ Abdourahim ak mboolem seeni njaboot dale naa boole woon liggéey bi muy benn kër rek di benn liggéey ngir bëgg liggéey bi yaatu waaye ñu wax dëgg yàlla ñoom yaatal nañ ko yokk nañ ko it nag soxna Bousso Fall ak soxna Daba Fall ñoom it ñu bokk liggéey bi ànd kook seeni càmmeñ yëkkati maam Ngunda mi fi teewal sëñ Murtala ànd kook soxna Rama ak seeni njaboot waa kër sëñ Alsaan Gueye teñ boot sëñ Murtada liggéey bi rafet na lool seeral na lool ne li ko ci gën a neex dëgg nag mooy booloo gi ngeen booloo ndax liggéeyal sëriñ bi ku beru ku ne mën nga ko ku bone mën nga ko waaye booloo gi nag daa gënal sëriñ bi te gënal borom liggéey bi sëriñ bi nee na moo ngi leen ci sant bu baax di leen ñaanal bu baax sëñ maam Ngonda gis na liggéey bi ràññee nañ taxawaay bi yaag sëñ am di mi nga xam ne waxtu wu nekk yéen a jiitu ci ndongo yi di ànd ak suñu moromu ndongo yi di dem ca kër sëñ Touba ga di ñëwaat gis nañ pëstéef gi nooy sant soxna yi nga xam ne ñoo doon togg xéwal yi diirub weer ub seeni kër bàyyi seeni yitte yàlla suñu borom faj seeni aajo wax dëgg yàlla liggéey bi yokk ngeen ko fa ko borom tàmbalee woon ku gis jëf ji xam ne jëf la joo xam ne jëf ju mat sëkk la ñoo ngi sant bu baax nag nan lañu ko tewee nag déwén amin maam Ngunda jërëjëf Fall sëñ maam Ngunda jërëjëf yàlla na ko fi yàgg indi yàgg fee fekk sëriñ bi mën naa ne sax di sa xarit bi tam di la nuyu di la jottaleeti ak cantam boo xam ne waxtu wu nekk da koy sant dala koy sant di ko feddali waat ak i ñaan di feddali ay cantam ak i ñaanam
jëm si ci yow ak njabootu seen moo daal laay yëpp di la jot li cantuk sëñ Saliou Mbacke ak ay rakkam maam Xaadim a ngi nii moom la ñu àndal moom maam Xaadim Fall di la jot li cantuk njabootu soxna Mariam Mbacke gépp si Abdou tàmbalee ko ci soxna May ba ci soxna Jaara di la jot li itam nag cantuk taalibe yi di wax ne moom day la mu daan wax rek lay wax man mii la ma ko daan waxal rek laa koy waxal la ma daan waxloo rek laay waxaat nag ah du ak bari wax dëgg la mooy cant yëpp ñëw na waaye ñaan gi moo ci ëpp doole nee na mu ngi lay ñaanal barkeb Cheikh Modou Abdoulaye Fall loo man ren bu déwénee yal na nga mën ko yow ak say rak tàmbalee ko ci soxna maam say moom it ci jigéen ñi ba ci ki ci mujj yow itam ak say rak yëpp yaa ndax yow yaay lépp ndax yaa jiite yóbbootu Cheikh Modou Abdoulaye kon lu la waay wax rek maanaam tasaare la ko ci ñëpp jarul ñu di ko guddal nee na moom day li mu fi indi asaka yi li mu yéene la ndax bu sañoon bu yenn ko fi rek kenn du yenn ndax nee na ci ndigalu waajuram wala nekkoon Cheikh Abdoulaye moo ko fi indi woon daa ko jox ay oto yi jeeb ay enveloppe mu di ko jox sëñ Modou Abdoulaye loo xam ne du jaar ci loxol ci loxo sëriñ bi la koy def direct sëñ Abdoulaye bu ko mosaan indi ci loxo sëñ Modou Abdoulaye la koy yor teglu ne ko dafa am lu may wër di fi sàkku barke nee na xam na ne loolu waajur moo ko liggéeyee loolu waaye nag liggéeyloo bu koy ci ku neex a liggéeyal muy Cheikh Modou Abdoulaye ndax su ko liggéeyaloon ci Cheikh Modou Abdoulaye te Cheikh Modou Abdoulaye neexut a liggéeyal sappum Serigne Touba dara mënu koo sempi waaye xëy na kon du am ndimbal day am yoo xam ne nag sëñ Abdou Khadre nee na jàmbaar amul ku ñu dimbalee am kon nag ndimbalu Cheikh Abdoulaye la waaye Cheikh Modou Abdoulaye sa baay ba moo ko dimbali moo ko jàppale yéen ngeen jàppale ko nag yéen ñu njabootam nee na nag moom day feddli rek ak laxasaay maanaam di feddli ak ñaanam moom am njaboot gi nee na nag mu ngi lay sant di la gërëm di lay ñaanal fan bu gudd ànd ak wér ak géeji xéwal ak yokk ba yëpp ko yow ak njabootu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar gépp te su ko ñaanee mu am ndax kenn dox digganteem ak Serigne Touba ñun ñi nga xam ne ñun lay yàlla boole woon ak sëñ Modou Abdoulaye boole woon ak moom ñun di ay taalibe ñoo ngi tey jottali sunu ñaan ak sunu cant ndax li ma la yàgg di wax rek ku yokk di wàññi te yokk nga sër bi ñambaas nga ko ba mu jot waaw loolu dama koy faral di wax te muy dëgg ku yokk ku ne yaa wàññi yow nag wàññi woo dangaa yokk ku nekk xam ne fi nga fekkoon kër gi ak fi nga ko indi ku nekk xam ne nekk Cheikh Modou Abdoulaye ak léegi fi kër gi toll kon nag li may wax di waxaat du bari wax du bari wax dëgg la Samba du man kanamam man ginnaaw waaye Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar bokku ci ndax man mii di jógee Daaru Xuddoos di ñëw de di jël taxi damay dugg taxi ba sol bu la noir ñu ne ma soxna si yéen bu la noir yéenay kan ma ne ñu ñoo waa kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar ñu ne ñoom de yéeme nañu ndax mbooloo mi ni mu toll seen ndab yi mu toll jëf ji nu muy demee waxuma la dara waaye bool yi rek macha allah moom mooy yéeme waaw dëgg danga koy wax dëgg jarta ragal te muy dëgg kon nag loolu ndimbal moo ci ànd waaye nag seen baay bu baax ba kenn dadul moom ndax dafa laabiroon amoon baatin yàlla mayoon ko te wanewu ko feeñalu ko nekk na fi ba jóge ko ñu bari xamuñu ko te dafa feesoon dell nag kon lu ko waay liggéeyal rek Serigne Touba lay fay Cheikh Ibrahima lay fay Sëñ Abdoulaye Fall Ndar lay fay kon ñoo ngi lay ñaanal Fall di la jox cantu soxna Mariam ak waa këram waaye di la jox cantu taalibe yi ndax taalibe yi seen xol sedd na ndax ku sañoon booy jël saw ñax di ko def ci béréb wala ngay so ci béréb kooka da koy mat waaye boo ko defee foo xamante ne matu ko doo mën a wax de ndax taalibe amutuk bañ taalibe ku ñuy wat doo taamu mbedd waaye nag di nga am sa xol lu ci ñux-ñuxi waaye nag xam nañ ne yokk ko ba yëg ko kër gi yokk na ba yëg ko te liñ lay joxit xam nañ xam nañ fi nga koy def te koy yóbbu li xam ne ki la nga fay yóbbu lu mu ndax dara du umpe xam nañ sëñ Mountakha Mbacké sant gi mu lay sant ak ña ko jiitoon waaye cantu boppam nag la la sant ndax dama ko dégg xam ko yëg ko kon nag loolu ndimbal la taw féex la tay sir la kon nag la ma la daan wax leen laale wax bala maa ñaan sax ma wax taalibe yi ndax lépp nag taalibe yi su du doon taalibe yi du doon sëriñ bi lan nangu nañu yaatal nañu itam kon nag Fall yaay Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar ndax moom ku mu ne yow rek yow ku mu fa teg rek kookaa ku muy tànn rek da koy mat waaw
kon nag ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér barkeb Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar sa waajur sam rakk yi yàgg fi te wér njaboot gi yàgg fi te wér waaye nga ñaanalal ñu taalibe yii nga xam ne jëf gi ñoo koy jëf ñoo ànd ak liggéey bi nga ñaanalal mu leen ñu yokk ba yëg ndax taalibe yi kat bu ñu yokkoo rek ñu yokku ndax loo fi gis nag taalibe yi loo fi gis taalibe yi kon faal foofu lañ koy yemal di la ñaanal di lañ daan wax ñu mujjee ko muy di la wax ne ñun ci sunu coobaree bopp ñoo lay ñaanal di la dogul te di la jaayanteel fan bu gudd ak wér ndax kenn amul lu sa kër ku sañoon ku nekk rek sooy wàllu yaan sa kër daa tëgg te fii tëgg na ku ne mën nga fee wàllu kon ñu ngi lay jaayanteel fan bu gudd ak wér ak géej gi xéewal ak yokk ba yëg ci barke Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar dina ñaan na nga ñaanal ñu taalibe yi ndax ñu am pësteef lañu ñu am jom lañu ñu sëñ bi ne ñoo ngi sant yàlla bu baax rek di dolli ci lañ ko daan sant rek are suñu kilifa gu tedd googu muy soxna maam Marème Mbacke ci liggéey bii kat day ab liggéeyam moom lañ koy liggéeyal waxoon na fi ne te kumte yële weesu bu liggéey bi noppi woon ñu laaj ñu ko dañ ko koy yót te bu ko sëñ Muntaxa déggee xol bu sedd rek la ciy am ndax sëñ Touba la ñuy liggéeyal kon te moo fi sëñ Touba sëñ Abdou Lahad moo ko fi tegoon mu wax ne day Cheikh Ibrahima Fall day wut Cheikh Ibra ci biir kër Cheikh Ibra taxawaay boobu nag la fi nekkee moom la taxawee ba léegi nun ay njabootam lañu nun waruñu koo sant ñun noo ko war a sant nun jaajëfam rek la ñuy wër nun daal jaajëf la ñuy wut ci moom ngir mu wax ñu ko waaye ak ñaan waaye moom ci moom it lañ ko yaakaare waaye ak taalibe nag sañ naa sàkkul sëriñam kon noo ngi sàkku ci barkeb Cheikh Modou Abdoulaye sunu borom defal ko tawféex fan wu gudd lool ànd ak wér ak njabootam gii di sant Serigne Saliou Fall moom soxna maam Marème Mbacke ak mboolem ay rakam Serigne Cheikh Abdou ak maam Khadim mi jëwriñ di liggéey bi di sant soxna May ak soxna Jaara di sant suñu waajur yi nga xam ne soxna Ndey Diouf mooy leen jiite ak soxna Daba Bousso ak soxna Ndey Kan ak soxna Tuuti ñoom ñooy mooy Baye Fall soxna maam Marème Mbacke soxna Ndey Koddu Jeng ñoom ñëpp ñu ngi ci biir cant googu ak mboolem ñi nga xam ne dañ daan xëy ca kër soxna sa muy góor di jigéen di ànd ak moom liggéey bii sëñ bi nee ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal ci barke borom liggéey bi naal bëgg su ngeen demee nee leen ko daal noo ngi taalal suñu loxo di yaakaar di wax amin waxtu wu ne ñu ngi làqu ci gannaawam rek nanu làqaale ci biir sëriñ bi ñoo ngi koy sant bu baax nag jërë ngeen jëf soxna si yaa ndey jërëjëf Diouf di ñaan yi ci ñaan yi ak Pastef gi ndax samay jur wa kat daa bokk ci ñu àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Diouf jaati ku ne dégg na ko ñoom ñoo toj gébb ñoom ñoo toj gébb am na ci xista boo xam ne sax magi gébb faal yooyu keroog dañ doon natt Cheikh Ibra waaye taalibe bu nekk nag sañ ngaa natt sab sëriñ sañ ngaa natt sab sëriñ xool ba xam fi nga topp
foofu la wala déet ñoom mag ñooñu dañoo liggéeyal Cheikh Ibra Fall ba seen yaram tàng ñu xëy ca tool ba daa takk seen i bët daal na su fekkee Cheikh Ibra mi ñu topp dañ di ko jox suñu ñaq di ko jox suñu doole di ko liggéeyal bu fekkee mat na li mu doon wala mat na liñ ko toppee fii ñu jóge ci tool yi ba ma ñuy àgg ci daara ja bu ñu ko ak xaaxaam jam bu ñu xaaxaam jamee ñu xam ne liñ koy jiiñ da koo doon waaye matu ko ñoom ñëpp ñu takk seen i bët yëkkati kalimat laa ilaaha illallaah gëmm di sikkar di dox ba àgg si biir daara ji ci àll boo xam ne booba jamono melul nii amu ci kenn koo xam ne wax na ne sekkil ma ak dëgg kon danoo natt Cheikh Ibra waaye Cheikh Ibra wan na leen boppam waaye loolu Pastef la Pastef googu nag moo nekk soxna Ndey Juuf mii kon nag soxna si na nga dalal sa xel bu baax bala sëñ Modou Ablaye boole ak soxna Maam Marème Mbàkke na nga dalal sa xel bu baax ndax sa liggéey ci sëriñ bi kër Cheikh Ibra tàmbale woo ko fii ca sa way jur la nga liggéeyal sëñ Cafal Baye góor ba mu gërëm la nga liggéeyal sëñ Modou Ablaye ba mu wàccee la kon nag soxna Marème mi nga àndal jàppal ci moom rek xam ne li nga bëgg lépp jërëjëf Diouf jërëjëf. fu lim bi toll lim bi fu mu toll boisson bi ak. ni nga àndeek ñoom uuf leen ñoo ngi la ci sant bu baax ak mboolem dongo yi ndax liggéey bi moom lam la waxoon démb ca njaareem rek yoon wi ngeen aw moo ci maye dara te kenn ku nekk la nga moom toppatoo ko yomb na lool te alal ji seen alal la amu ci kenn koo xam ni génn na Cheikh Ibra kon jëf ji nga xam ne yéen a ngi koy jëfal seen maam Cheikh Ibra yal na leen yàlla fay amin yàlla na ngeen daje tawfiq amin barkeb Cheikh Ibrahima Fall barkeb Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar yàlla na ngeen dem bay dàq gëléem ak i nag di ko def ay ndab yu bari di ñu ko jébal ñu koy jébal ak sëñ Touba amin barkeb Cheikh Ibra ngeen ànd ko ak seen wayjur wi jërëjëf Fall jërëjëf Soxna Jaxat jërëjëf sëñ Modou jërëjëf sëñ Abdou Lahad noo ngi ñaan Fall nga ñaanal leen sunu borom yàggal leen te wéral leen jërëjëf Fall Ndiaga. fukki ndab ak juróom. sëñ bi fukki ndab ak juróom moo jógee ca Cheikh Abdou Lahad. sase ndox 1 litre yi 12 la. sase ndox yi 12 la. 1 litre. waaw waaw. nee na ndox yi tamit nee na ndox yi ak furi beeg yëpp tubaarkàlla nee na alhamdulilahi alamina. sëriñ bi nee na moo ngi nuyu sëriñ Abdou Lahad Fall ak waa këram di ko sant bu baax ci jëf ji gis nañ coono yim toggoo yëpp te lépp liggéeyal maamam rek ak Cheikh Modou Abdoulaye moo tax mu toggoo ko kon nag noo ngi koy sant bu baax lu man ren bu déwénee mu gën koo man ñuy sant jëwrinam yi nga xam ne ñoom la jiital ci liggéey bi mel ne sëriñ Jili Samb ànd ak sëriñ Fallou Mbar ànd ak sëriñ Fallou Mbar moom noo ngi koy ñaanal bu baax moom it sunu borom kàttanal ko yàlla yàggal ko ci gannaaw way juram
ñu ngi ànd sant tamit mbooleem njaboot gi ànd ak moom ak mbooleem jëwriñ yi ndax weer du benn fan at mi fukki weer ak ñaar la boo ci génnee aw weer dootoo wax at waaye weeru yàlla lëmm ngay togg di joxe ub sa kër bàyyi say liggéey ba mat weer loolu yombul loolu Cheikh Ibra Fall rek ko man kon nag yéen ñi doon jëf-jëf ji ñoo ngi leen sant bu baax di leen ñaanal di ko seereel seen kilifa muy sëñ Abdou Lahad Fall yàlla yàggal ko fi bool te wéral ko barkeb Cheikh Ibra yàlla boole nu ko jërë ngeen jëf ta yàlla doo lay xéwal barkeb Cheikh Mourad Abdoulahi taal leen loxo yi ne leen amin amin ni Fall ñetti bool la wala juróomi bool la juróomi bool la waaw juróomi bool furi bi 17 cartons la 17 cartons fur wi 19 cartons fruits la 19 cartons fur wi waaw 17 cartons ndox 17 cartons ndox 5 paquets boisson 7 ak paquets boisson ak 5 bool loolu mooy liggéey bi sëñ bi juróomi bool yëpp michi la baax a baax day sant rek ci turu soxna si yéenam nag ëppoon na lii waaye yàlla rek moo xam te it mu ngi sàkku ci yow nga ñaanal ko mu yàgg fi te wér te xam ne bu fi yàggee rek te wér rek lépp loo bëgg rek ci yoon wi moom dina la ko defal ndax am na yéene ji te it koo gis xam ne am na bëgg-bëgg bi mu ngi lay ñaanal ci sa barke baay suñ borom taxawu la yokk la te yiir la yàlla boo gis dara lu lay ragal te it moom nga ñaanal ko bu baax ndax it moom bu fi yàggee rek moom li nga bëgg moom dina ko def moo tax it lépp loo xam ne tey jii mu ngi koy naar rek ngir yàlla ak sa jëmb rek ak jëmbu baayam ji moo tax te it xam na ko te it xam nga ko sàkku na ci yow it nga ñaanal ko bu ko dara fakk lépp lu mu jub rek yàlla na ko daan te xam ne man nga ko ci sa barke maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf ak mboolem ñi nga xam ne tey jii àndal ne ak moom liggéey bi nee na nga ñaanaleen ko li ko demee ci nga xam ne Ambeen Fall mooy njiit gi nga ñaanal ko bu baax ndax it depuis weer koor bi taxaw ba léegi bàyyi neen seen i bëgg-bëgg bàyyi neen seen i yitte lépp ngir taxaw ci bis bi rek ba bis bi mën a sotti mu ngi sàkk ci yow nga ñaanal leen bu baax a baax waaw moom tamit mu ngi sàkk nga ñaanal mboolem njabooti sëñ Modou Abdoulaye wi rek ba lépp lu mu yéene rek ñoom ñu man ko waaw mu ne bàyyiwul kenn góor jigéen mag ak ndaw ñëpp rek waaw baax na waaye da ngaa xam ne moom sab liggéey la rek kon na noo ngi lay sant bu baax yaa ngi ñi nga àndal ñëpp ak mboolem ñu ne sa ginnaaw di sant sëñ Mën Njaay Baay Fall ñu naan ko sëñ Mën Njaay Kolda ak njabootam gépp soxnaam ak i doomam ak i jarbaatam ndax gis na ni mu la téye te lépp jëmi sëñ Modou Abdoulaye Fall noo ngi lay sant bu baax mboolem ñi nga seqal cin li ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal duñ ci man ren rek bu déwee ne yàlla ñu mën ko ñu ñaan ci barkeb sëriñ bi yàlla ñu ko teewee na ngeen déwén jërëjëf Fall jërëjëf soxna Fat Fall jërëjëf bàjjan maam say baax bàyyi waajal ndogu yi njabootu sëñ Modou Abdoulaye gi ma waxtaan ak ñoom soxna yi may wax leen ne dañoo bëgg kumte gu jot ñun jigéen ñu def ku ne ndab 2000 ñu jënd ko ay boisson dollee ko jébbal ko Serigne Cheikh ñëpp nangul ko ko nag mu jiital ci soxna Buri ak soxna Woli
ñuy saytu wàllu téye xaalis bi ndax daa dem ba xat ci man nga xam ne du mën a boole ñaar yëpp mu bi jébal ko soxna Buri ak soxna Rama ci ndigalal soxna Maam Sey ak soxna ko Fall Gàpp Seen ak soxna Xadi Saar Fall ñu topp seen ginnaaw nag ñaan yàlla mu yàgg lool te ànd ak barke nañ ñaan baax nag jërëjëf Fall soxna Mbène jërëjëfati kàddu yi rafet na lool. soxna sëriñ bi nee na mu ngi nuyu soxna Mbène ak ñi mu àndal ñëpp muy njaboot Cheikh Modou Abdoulahi liggéey bi moom dañoo xër rek waaye kenn ku ci nekk yaa ngi jëf loo xam ne di ko def ci wet ga nga féete te dara manqué wu ca kon nag bu nu wëlbati ko waatee sàkkaat ci seen alal jënde ko ay ndox ak ay naan daf ko àddee Cheikh Modou Abdoulaye loolu ak cant la nee na ñoo ngi ñaan ci barke seen barke boy jur yàlla dimbali leen ba ñuy gaare ay camion di wàcce ndox yi ak boisson yi ak fruit yi ndax liggéey boo gis ña ko tàmbali loolu mooy seen yéene waaye ñoom seen yéene ji dana mel nañ ko bëggee jërë ngeen jëfati Fall yàlla leen yàlla fay amin barke Sëñ Tuubaa jërëjëf Fall jërëjëf taal leen loxo yi. ñenn kàddu yi ma xam naa nekk sëñ bi santaane ak nu ñu ko bëgg sax dees na lott ci ma ne ko noonee te it gudd na fi mu ne ndax li ma ta wax lépp ci mbooloo mi fi teew teeru liggéey bi jëwriñ yi sëñ bi ku ci nekk ba nga teewale sub liggéey sant na la gërëm na la gërëm ña nga àndal gërëm say kilifa kon mel na ni kon lépp daj na nee na kon bu ñu xamee noonu rek liñ ci dollilu lu mu néew néew rek dafay doy sëkk ci ñëpp loolu mooy cant goo xam ne rek xolam ba sedd guy ci yéen dikk jëkk ci kilifaam ñi bokkal kër gi di ñaan sa borom yàgg leen ci wéral leen soxna maam Marème Mbàkke ak mboolem ñi mu nekkal ci biir kër sëñ bi ca nekkoon fee moom ak sëriñ bi ñëpp suñu baa ngi leen di gërëm suñu baa ngi leen di sant seen taxawaay ak oof gi mu oof njaboot gi ak taalibe yi di sant ñëpp nag rakki boppam yi ak kilifam yi nga xam ne soxna maam say Fall soxna Fat Fall boo leen jukkee rek nee na ñëpp tabbi nañ ci biir njaboot ak suñu Abdoulaye Fall gépp nee na nag gannaaw loolu mi ngi fàttali bokk taalibe bi yëpp ci liggéey bi nga xam ne muy koor gi ñu génne ci alhamdulilahi rabbil alamina te lépp di seen jëf ak seen pasteef ak seen taxawaay ba mu xam ko ci yéen te waxtu wu ne saa ñu xëyee rek muy gën di bees rek di gën a fàttaliku ba liggéey bi sotti nee na yàlla na si mi sottal suñu lépp te jox ñu kàttan te yàgg fi am xéewal yu ñu mën a liggéeyal sëñ bi ne mi ngi doon soññe nag li nga xam ne fàttewuñu ko de mooy ne suñu kanam te xam ne saa su ne du ñu wàcc muy tabaski yi ak màggal gi ni waxtu wu ne ak addi yi nañ koy waajal te xam ne moom maam Cheikh Fall Baye Fall alal Sëñ Tuubaa la alal nag waxtu wu ne borom da koy waajal borom ba saa yi soxlaa rek mën a jëfandikoo alal Sëñ Tuubaa lañu nee kon lu wéy lu ne nañ ko jàpp ni mosuñu def dara lu ne ci kanam nag ñu jàpp ni dañu door a tàmbali
nee na kon waajal tabaski yi na meloon daaw mu faw ko loola ndax Baay Faal jëfam fu mu tàbbee kër Sëñ Tuubaa noppal sëñ bi nee na kon nañ góorgóorlu baax a baax gannaaw loolu mi ngi sant wajuram Soxna Fatou Ngounda Fall mu jëmm joo xam ne wajuram dafa àndoon ak Sëriñ Ablaye Fall Ndar déggaloon ko lool noppaloon ko si la nee na si Modou Ablaye Fall moo ko net li ne wajur Soxna Fatou Ngounda julli Korité ceetu gam nekkoon la muy sori sori moo fa daa jëkk ñëpp njaareem suba teel ne am na kilifa gu doon xaar sax waaye si Ibrahima Fall moo ñëw na si Ablaye Fall Ndar juguñ julli ji man bàyyi ko ceytu te doomu Cheikh Ibra dangaa baax rek waaye juguñ julli ji nee na keroog si Ablaye door a jug julli ji nee na kon soxna si wajuram ànd bi dafa yàgg si Ablaye Fall Ndar ak moom ba ci moom ak Soxna Fatou Ngounda ak si Modou Ablaye ba mu gisagul sëñ bi mu laxasu seen kilifa yiir leen ànd ak ñoom ba suñ jontee rek saa borom dogal ci moom nag muy borom Pastef doon am kóllëre tolluwaay jamono ci yaram léeg-léeg mu dab nit ki saa su nekk teewul lu mu xat-xat bis bu set mu teew fi ànd ñun liggéey bi ba liggéey bi sotti kon seen Seex nee na mi ngi koy sant di sant njaboot gi di sant taalibe yi te xam ne liggéey bi ab liggéeyama nee na ñu koy ñaanal borom saa borom yàggal ko fi te wéral ko sëñ bi neen sant na ñëpp fii ci biir réew mi bët bitim réew foofu waaye ne dib taalibe liggéey bi ñu ne dañ ko àndoon te seq ko te muy jëwriñ ji te lépp di seen jëf mu seere ko seere su rafet diggante rak taalibe mag jëwriñ seex ba bitim réew foofu waaye ne la wóor ne cant sëñ bi ak na ci yow ne bàyyiwul kenn bàyyul fenn ci lenn kenn ku ne na nga ci doxe rek muy sa positif ak sa tolluwaay sëñ bi ne ak na ci moom kon ne sëñ bi ne jërë ngeen jëf ne mi ngi ñaan teew déwén yi bare bare ci déwén yi di ñëw dàq lañuy weesu ci ay cant ak i ngërëm ak tawféex bañ mën a gën a jekku liggéeyal sëñ bi kon nee nañ fas yéene yóbbu liggéey bi jox ko boroom dem ci jàmm ñu ci jàmm barkam Cheikh
Cheikh Rafal ya nu ginde